Modou fi Franc toll nii Modou dafa jóg. waaw nekkatu fa Modou kon Sa Thiès jàkkaarloom ak Franc moo gën a difficile jàkkaarloom ak Modou Lo. Bien sûr. bokkul différentes générations la. Modou Lo du ci taille du ci poids du ci âge. fi muy bëreeg Sa Thiès. am nañ différentes générations. Sa Thiès nag daan na ndaanaan loo xamante ni bu naqaree daan la. waaye Modou Lo. waaw di ak Franc bokkuñu. bu déedéet du benn. bokkuñu parce que Franc mbër muy doog a ñëw la di digg bi nit. waaw sàcc poids. waaw ci Modou Lo boo xamante ni poids macha allah fi mu toll nii dem na 100 et quelque. waaw doon mbër moo xamante ni ci li traditionnel la jóge waaw doon mbër moo xamante ni tamit âge ba néew na. parce que 92 93. bokk na ci mbër yi gën a néew âge ci jamono bii ñëw ci làmb ji. kon ku mel noonu bu ko calculer fi nga calculer Modou Lo. bokkuñu lan moo tax ñoom ñu daan rek daan ni bëreewuñoo ak Franc. parce que Franc est difficile nañu waxante li fi nekk. ok ñëpp addu Franc est très difficile pour bëreeg moom guddi yi. kuy bëreeg moom da nga koy régler di ko régler ba am fu atu bi nga war a bëreeg moom nga bëre fa ak moom. kon bàyyi bi ñu ko fi bàyyi nii du ñàkk def ay preuve mais moytu la. non 16 victoires. preuve doy na preuve. doy na waaw. daan Tapha Tine. Eumeu Sène daan Eumeu Sène. Ama Baldé daan Ama Baldé. Bombardier. Serigne Ndiaye numéro 2. fa la preuve Caatu yem Yoff. fa la preuve yem. waaye nag man su ma yoroon Sa Thiès man tamit ci condition yi laay taxawee. dama naan ko wër ko dem doxal sa roi ba ca kanam mais nag dañuy bëri ci bu yaakaar bu Sa Thiès yàggee ak roi bi yàgg ñoom ñaar danañ bëri dafa am benn poule bu nekk ci làmb ji boo xamante ni ku yor roi sóoraale leen Boy Niang ci la bokk. Reug Reug ci la bokk. Franc ci la bokk. ñooñu la sax. général bu Malika ca la bokk. ah très bien. Siteu ca la bokk. dafa am benn Caatu Yoff dafa am benn groupe bu ñëw ci làmb boo xam ni képp ku yor couronne roi. sóoraale jàppal ni ñii yàgg wala empereur. xaw ma empereur lañ koy wax xaw ma. empereur. jàppal ni yàgg di nga daje ci ñooñu kenn. moo tax nag man li Sa Thiès def man ci laa ànd. bu doon sa mbëri noonu nga koy def la. waaw ma gisee ni am na weneen yoon. wu mu mën a bëre am ci xaalis sa du Franc. foofa laay dem jëli ko bañ a bëre Franc. ndax Franc li tax mu yàgg gars yi dañuy bëre ak moom. waaw mais tamit buñ ko bu fekkee tey ñëpp tegg nañ ko parce que ku dul Balla Gaye numéro 2 ñi ma woo taxaw ne pare naa pour. loolu nag day jeex. Balla foofu la toll. mbër yàgg na toll foofu. Balla foofu la toll. gis nga Franc fi mu toll nii. mbër yàgg na di daw ba alir jékki-jékki ni naaj frein taxaw. parce que gars yi dañ lay xaw a wër. su boobaa nag da nga naan teg respecter ses entraînements. nekk ca la nga nekk di xaar rek. Yékini loolu daloon na ko fi. Yékini demoon na ba nga xam ni gars yi dañ koo wër bàyyi ko fi. keroog bi Mohamed Ndao Tyson di bëre ak kat Bombardier la defe naa. Yékini dañuy dem wutali ko Baye Fall. pour bañ mu chômer. waaw Baye Fall. mais mu nekk ci yoon wi rek. xam ni yàgg. combat day ñëw. ko gars yi dinañu sës xaalis bi gën a bëri. ñu ne bëre leen ak moom. moo tax Yékini mu jël làmb ji. loolu ma nag moo xew ci diggante ay Franc ay ñoom Boy Niang ay ñoom Reug Reug ay ñoom général bu Malika. ay Serigne Ndiaye ñooñu ñëpp ba ci séeréer bi ànd ak. Dour Sané ñooñu ñëpp yàgg. làmb mën nee na la wuy si. Dour Sané. ba yow sax da nga naan. mais ñii làmb ji léegi xanaa ñoom ñoo ko moom. Lamine. loolu nag. Lamine Dour Sané. yàgg na am. loolu yàgg na am ci làmb waaye Dour Sané. waaw Franc moom fi ñu toll nii xam nga lu mu war a def. yàlla dimbali na ko ba deful année blanche. compétiteur la. waaw am na victoire ren. gën a yokk taxawaayam. waaw léegi li ci def day entraîné rek di déglu. Bakkañ yàgg gars yi dañuy bëri. saison prochain. saison prochain. kan moo koy jël. bu gars yi daanantee. combat de 7 bu gars yi daanantee day bëri ak ñoom. waaw manque de compétition de baaxul ci mbër mu nekk sur la bonne voie. non bëri na rek. waaw mais loolu waaw. nga toog ay 2 ans bëriwul. non ki manque de mais compétition mbër moo xam ne yow chaque année nga bëri. mais compétition ñu ngi fi tudd nii. waaw ñu ngi fi tudd nii. waaw d'accord moo ëpp compétition. c'est parce que fi mu jógee la ci kan la jógee. tout récemment ci kan la jógee. Tapha Tine 15 février. waaw léegi kañ lay bëri. saison prochaine. moom laa ne kan lay bëreel. waaw combat la 7 bi. mais foofu nag am na benn sew bu fa nekk. bu ñu daanantee dañuy. mais combat la 7 bi kese le 14 am na combat. le 14 boo le 14 am na Prince waaw Prince. da ngeen di bàyyi Prince.
da ngeen di bàyyi Prince ak Lac de Guiers waaw mais Boy Niang ak ba Prince Lac de Guiers am na fa combat waaw te kenn xamul li xew lu ne mën naa xew ci diggante Prince ak Lac de Guiers waaw oui. combat boobu rek laa gisul ku ñamee taxaw ni di way daanu xanaa yow non ndax lu nekk ndaxte Prince dafa soxla dafa bëgg te kee su ko neexee du daanu waaw su ko neexee du daanu su ko neexee du daanu waaw xanaa Prince de risque waa léegi foofu Franc am na fa adversaire waaw déet vainqueur ak vaincu Lac de Guiers am bu na fa daanee moom nga foog ne est-ce que Franc dana ca mën a am ah waaw am na fa adversaire rek ça dépend ñu koy négocier rek mais am na fa adversaire mënuñu ko bañ. moom lay jël kenn mënu ko bañ. ndax li tax mu jël moom daal ku daal sëñ ku daal Cissé ak yow. sëñ Cissé su fekkee Lac de Guiers dafa daan lamb ji kat ni mu demee guddi yi ñu toll déedéet bu demewul Lac de Guiers daanee négal su Lac de Guiers daanee la rek benn avance la ma ne ah li sëñ Cissé kaa fa ko tëgg de sëñ Cissé waaw bul fàtte Sëñ tamit Cissé. mën na wax tamit sànq si sew Sëñ sew boobu Cissé. noonu sew baa booy ngi ñaaba Lamine. bul fàtte ne Reug Reug am na avance su am ak kii Ama Baldé moo tax Lamine. may ne la benn Lamine. sew sew moo fa nekk kon booy ñaar rek moo fa nekk pour mu mën a bëre ak moom ki nga xam waaw mooy kay Franc. léegi xam nga Boy Niang ay benn jamono baat ñu laa ko doon lay dégg ci jàmbaar waaw mais ba tey Lamine. Reug Reug mi ngi ak contrat am benn baat laa lay xamal ah ma de Lamine waaye en tout cas mi bëri yaa ngi ci lamb ji waaye mi ngi ak non mi ngi ak contrat ak waa Alburax mën a léegi waa Alburax nee nee nañu non Alburax nee nañu dina ñëw balaa tabaski la ñuy wax ne leen déglu ba xam bismillah. waaw mais daal jàpp règlement daal waxul ni Reug Reug mbër mi newu fi amel nga kii avance da nga koy xaar règlement bi waxul. non waxul nañ koy xaar waaye na ma ne mais dañu ni- contrat benn mbër kese gi ne contrat bi waaw muy Ama Baldé waaw ok loolu moo ci nekk. Lamine règlement bi waxul ni. man nee ma da koy xaar waaye na ma ne waaw li rek li nga xam nekk am na solo de bàyyi ko mu expliqué fi nga jox ko baax na xam nga moom dafa wax ne am na sew-sew bu ci nekk. waaw sew-sew bi ci nekk Ama Baldé bu ne cëpp fii Sénégal combat am ak Reug Reug par force day am parce que dañ ñu jox avance signé loonu këyit wane ni kii ngeen di bëree ñu nangul promoteur bi ni ko pare nañu pour bëreek moom à condition ngeen livre bëreek Boy Niang ba pare bëreek moom Ama Baldé nekkul Sénégal dina ñëw du ñu ñëw man xaw ma ci dara su ñëwee dañuy bëre su fi nekkul dañuy bëre jekke uti beneen adversaire loolu leer na waaw mais délai bi kañ la ba kañ parce Déggoo li ma la que wax. saison bi non xam nga saison bi si tëjee délai ba romb na ki ci gën a jeex na. metti ay mbir mooy Lac de Guiers loolu koy leer na Lac de Guiers moo ci gën a metti ay mbir lu tax su daanee du bëree combat royal kan Lac de Guiers ah si su fekkee ni non su léegi fekkee déglu fekkee couronne baa ngi si Sa Thiès ba léegi. su fekkee couronne bi mi ngi ci Sa Thiès ba ba léegi du mënu ko koo bëri bëre très bien day loolu koy leer Très na bien. tant que mi ngi si Sa Thiès très bien day moom mënu ko bëre day kumba très mi bien ngi mel ni tey waaw mi ngi mel ni Franc tant que bien. couronne bi mi ngi doon nekk ci loxol Modou Lo ah ndey kumba ah moom mënu ci bokk di nga naviguer ah oui ba pour mu bëre nan la koy bëre Sa Thiès te mu mënu ko booleeg nag su fekkente ne kii nga xam ne moom mooy ba Prince dafa am bunt daan dina metti ci moom dina day metti ci moom fan lay jaar day metti ci moom day trop metti ci moom fan lay jaar Lac de ay morom Guiers yi raw lamb nañ ci ko yàqu xaj na ci waaw lambam sax mën na ci waaw kii ay morom yi raw nañ ko ah oui Prince ak Lac de Guiers waaw ba Prince ak Lac de Guiers waaw su ko Prince daanee day metti loolu ci moom trop mais sew-sew boobu sew-sew bi nga wax noonu waaw loolu moom sew lu sew am bi la ah lu am na waaw lu te am moom la. su daanee du mën a bëree moo combat tax ma ne royal tey jii léegi su Franc fekkee loolu su fekkee rëg-rëg daan la su fekkee métti. non loolu su fekkee rëg-rëg daan la Waaw. mais su fekkee Boy Niang moo daan nag waaw mën a dem rek Franc ba tey parce que moom il est libre de tout contrat moom Boy Niang dégg nga Prince Franc dafa daas paakaam ba mu ñëw teg nee toog di xaar waaw nekk ca la foofu war la a toll fi ñu toll nii waaw Franc gars yi ñooy daw di ñëw ku ci def jaloore ñu ne jaar na ñoom ñaar ñu bëre Franc foofu la toll Waaw. moo tax ma ni jarul la yàkkamte ay mbiram déedéet bëre na ren na toog xaar waaw mais bëgguma xaal bu bari bi daa war a non du bëri bari dafa war a am non ci saison bi Mënu ñuy xaar. dugg da ciy bëri dañuy bëre par non force. dina dugg sa xëy na dina bëre ki nga xam ne mooy début de saison si combat yi ñu génn nii diggante Prince ak Lac de Guiers Mu am ci adversaire. diggante Boy Niang ak Reug Reug ak ku si mënti daan Waaw. combat moom ak Boy Niang moo gën a mën a taxaw waaw que combat am ak Reug boobu Reug laa ko yaakaar de waaw mais Gris Bordeaux bi ngeen bëgg a kii rek génne non ci non dara. giri moom it giri it mën na am giri Waaw, kay dem Gris ñu ngi Franc dégg comme tamit ñun combat ñëpp la. ne ñu ngi koy doxal combat giri waaw waaw kan nañ koy doxal non ñu ngi koy doxal ay combat ay combat ay combat xam nga promoteur yi moom ku xaw a am coow ñëppay woote bëggoon naa mu laale promoteur yi ku xaw a am coow ñëppay Bëggoon woote naa mu bëre ku ne di Issa wax ay waxam waaw ñu mais teg. yow bëgg nga lool mais Gris Bordeaux combat yi ñu koy proposé nii tamit mënu ko dégg ba pare di waaw bëri mënu ko dégg di jël Issa Pouye waaw. waaw mais Issa nee na parce que yow mënuñu la proposé
francs. waaw proposé la moo ko mën. combat boo xamante ne Gris Bordeaux actuellement 100 millions la ciy laaj. waaw 100 millions. waaw dégg naa ci téeméer de. 100 millions. waaw moom lay laaj de. waaw dégg naa téeméer million. lay laaj ci Diop 2. waaw Diop 2 wax na. wax na dëgg nag wax wax na dëgg de. Diop 2 gune la. te lu ne mën na faa xew. ci ku laaj 200 millions sax wax nga dëgg. ku laaj 500 millions wax nga dëgg mais ku ne xam nga tamit li ngay jar. Assane Fall global textile. laaj 300 millions. Assane Fall global textile maa ngi lay nuyu Assane. tudd nga suñu xarit nag. waaw Assane Fall. Assane Fall global textile way way. sa xarit di Lamine di sama xarit. waaw. di ko nit ku yàlla baaxal. waaw Assane Fall ñu ngi koy nuyu way bu baax. Assane Fall global textile way. waaw waaw xaritu. sama wëllëre la nit ku baax xaritu la ca sëñ Parcelles. Cissé. waaw waaw ñu ngi koy nuyu bu baax. sama doom góor la yombul taalibi sëñ Babacar. waaw yombul textile. sama kooku doom. nag moo ñu sololoon bi ñuy dem France. waaw ah moom Assane. góor yombul góor textile. ah góor yombul. waaw góor yombul textile. góor yombul tissu. waaw ak Mbaye Sylla textile. Père Mbaye Sylla. aywa ndaw ndukumaan. léegi li ma As bëgg ndaw ndukumaan borom karo yi. ndukumaan. waaw dinañ ñëw ci sponsor yi léegi karo yi dinañ ñëw ci karo tap seen. tap seen dinañ ci ñëw dinañ ñëw ci Père, sama nga am o code? dinañ ñëw ci da nga am code promo xanaa. bu séeri waa